xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Seydou Gassama bokk ci membre société civile bi di secrétaire général bu Amnesty International ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne moom la état bu bees bi daal di jël ndogal daal di leen di dàq ci bërëb yi ñu daan liggéeyee. kii di Seydou Gassama ne akum ngandam njàqare la daal di am jëmale ko ci ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci entreprise publique yi ci entreprise privée yi ak ci administration bi te ci waxtu bi ñuy wax nii amatuñ ci lenn luñ daal di jàpp ne akum njàqare la am daal di koy jëmale ci jëmm yooyee ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne akub liggéey ci droit fondamental wu nit yi la daal di bokk ci droit de l'homme yi la daal di bokk donc ne état bi moom luy rôlam moom mooy mu daal di fexe ba créer ay conditions ba nit ñi daal di am ay liggéey nee nag akub état warta daal di fekk akub nit fu muy liggéeyee mu daal di fexe ba créer conditions yi nga xam ne moom mooy sabab ñu daal di ko fay dàq nee nag akub njàqare akub tiis ak xalaat bu xóota xóot la am daal di koy jëmale si ñi nga xam ne ay père de famille lañ woon ay soutien de famille lañ woon amoon benn employé daal di ciy yaakaar te li ni mel nekkatul ci réewu Sénégal nee nag état bi war naa xoolaat bu baax naka la war a daal di organiser ba daal di fexe ba ñooñee nga xam ne dañoo daal di ñàkk seeni liggéey ñu daal di leen di dimbale ndax ne la majeure partie ci famille sénégalaise yi benn nit moom mooy liggéey daal di entretenir ñu daal di des ñëpp donc ne état bi warta daal di sabab benn nit daal di ñàkk liggéeyam ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.